moo tax mu ne a'udhu danaa muslu bi rabbi naasi ci yàllaay ndaw yi maliki naasi kay buurab waxambaane yi ilaahi naasi kay yàllaay màgget ñi lu may muslu min sharil waswaasi ci xayu jax-jaxalaa kon ba di iblis allazi ka nga xam ne alxannaasi kay jattuxa kon ba allazi mooy ki nga xam ne yu waswisu dana mu jax-jaxal fii su duuri naasi ca xoli nit yaa moom mooy dënn ya minal jinnati laala moom seytaan yu jinne la wala wan naasi ak seytaani nit jinnati jamoo ja la mooy jinne yëpp dugg nañ boo bëggee benn nga ne jinni yu su ko defee tamit jin siw la buy naas nit ñëpp dugg nañ nga bëgg a wax maanaam kenn nit nga ne in siiw soo ko waxee noonu mi ngi mel ni nga ne boo ne jundu rek waaye boo ne jundiyu muy benn soldaar kooku ismu jins la. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ci tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu ci envoyer message whatsapp incha allahu rabbi di nga ci jot.